leeri leeri faal yaay borom faal dimbali ñooy faal te yaram ñooy faal ci kalimatu laa ilaaha illallah faal ci kalimatu laa ilaaha illallah ci kalimatu laa ilaaha illallah faal sant Cheikh Ibra moom ñu xamante ne te neexul jël seer na la ndax lamp ngi nii tiim na ku ne Cheikh Ibra Faal laaj Faal Mbàkke xam na la jël seer na la ndax lamp ngi nii tiim na ku ne Cheikh Ibra Faal ku gëm nga faatu yawmal xiyaam ca del jannaat Cheikh Ibra Faal ma doo seen njaay doon di cangaay ko gëm nga faatu yawmal xiyaam ca del jannaat yawmal xiyaam La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Cheikh Samba Diarra Mbaye neena Cheikh Samba Diarra Mbaye neena Cheikh Samba Diarra Mbaye neena Cheikh Ibra Faal raw nag maasam te defu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram binam Faal Cheikh Ibra Faal raw nag maasam Cheikh Ibra Faal raw nag maasam te defu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram binam Faal inna suyooxa wa ashaaba suyooxi ma Cheikh Ibra ci dëgg la ne sëñ Mor Jaara Sarr nee na fekk naa nit naan sëñ Tuubaa jullit bu dul julli du woor sëñ bi ne waxal leen ma ko ne ko koo xamante ne kii fa muy dëkk ci àjjana dana la sori ba xet ga ndax du la gari ko looy lijjanti ci kaw waaw kon nag na nit ñi teey ci Baay Faal te def ndànk yàlla newul kenn aw melo lay atte maanaam xamul ne Cheikh Ibra Fall moo dàq jàng sëriñ si di wax yëpp nee nañu ngor li ngeen bëgg a jafewul ngor rek a jafe nga ku gore am li nga bëgg ci yàlla te kóllëre ku gore rek a koy am nag lu jafe ci jamono Cheikh Ibra nee na kóllëre laa la njëkk a jàngal gaa yi nañ dox foofu jëkk ci ni nit ñàkki kóllëre fi mu nekk nii ndax dañoo jóge ci société de masse jëm ci société boo xam ne individualisme rek kay dox mooy suñu jamono te yéen ndaw ñi maa ngi leen di digal saa bu ngeen xëyee jël leen seen naxar def ko muy seen bànneex xam nga ndaw lu def noonu di nga mucc de neen jël leen seen naxar def ko muy seen bànneex bu ngeen xëyatee
wéttalikoo leen yàlla bu leen wéttalikoo mbindeef daanaka waxtaan bi nee na bu leen wéttalikoo nit ñi ndax ko wéttalikoo dana dem ci nii bala wala mu dem ca mele dana la ba fi. maa ngi ñaan ci darajay Seydina Muhammad maa ngi ñaan képp ku yaakaar Seydina Muhammad wax ji mu wax képp ku ko déglu jot ko envoyé ko sa morom maa ngi koy ñaan ci barki Seydina Muhammad ku ko envoyé sa morom yàlla na la Seydina Muhammad taxawu lépp loo duggut yàlla na ci Seydina Muhammad teg loxoom lépp loo yaakaarat yàlla na ko Seydina Muhammad àggaleel barke borom Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall barke bi Sëriñ Fallu. laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimina laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimina képp ku jël ñaan bi tasaare ko yal na yàlla faj say aaju biir ak biti képp ku tasaare ñaan gi lépp loo bëgg yal na la ko yàlla yombalal képp ku tasaare ñaan gi yàlla boo jàq àdduna yàlla boo jàq àll. Cheikh Ibrahima nee na ñiy fo ak dof yi ak ñi reetaan loolu nit ñi buñ demee bu mujjub jamono li lay xamal ne lépp yàqu na ñoo ñooy doon xaritu ñëpp waaye nee na képp koo xam ne kii taxaw nga di jub bëgg lu baax nee na yaay doon noonu ñëpp nee na léeg-léeg nga xool ab noonu sax doo mën a fexe ba xam lu tax mu noonu la ndax du am critère Cheikh Ibrahima bind na ko gis bu murit daal di wax ne waaye maa ngi leen di yee ci lenn lu waay bëgg na ko jox yàlla. Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Fall ba mu ñëwee Mbàkke Bawal daf ne na waa kër gi bàyyi wal naay soq tey rooti di wal waleeg la géej di ko joxe naay soq tey rooti di wal waleeg la géej di ko joxe yendoo la géej fanaane roo ba ni ganaar naa kurkure dawul. Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na Cheikh Ibra Fall raw nag maasam te defu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram binam Fall Cheikh Ibra Fall raw nag maasam Cheikh Ibra Fall raw nag maasam te defu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram binam Fall inna suyooxa wa ashaaba suyooxi ma Yaram Mbay mu ne ko Fall mu ne ko mbooleem seet karab ba melu gaa yi baax yi mu ne ko waaw mu ne ko ci dënub Serigne Saliou Mbacke bi lay fanaan allahu akbar daan ne Yaram Mbay mu ne ko Fall ñeewuma ku njëkk man Cheikh Ibra ñeewuma ku mujj Yaram Mbay mu ne ko Fall mu ne ko maa ñee ndaw lay jamono teg Serigne Saliou di ko jëfal daa di ko ne Yaram Mbay mu ne ko Fall mu ne ko ka neexoon yàlla def ma ndaw man Cheikh Ibra danaa takk la xasaay liggéeyal Serigne Saliou Mbacke ba gërëm ko ba gërëm allahu akbar kon cofeelam ci Cheikh Ibra daa jéggi Dundi nous Baye Fall. Voilà, je l'avais fait en vidéo, les gens ne m'ont pas compris. Aujourd'hui, pourquoi le Baye Fall mentality? Pourquoi exactement? Parce que ce sont des gens aujourd'hui qui ne sont pas dans la jalousie, ils ne sont pas là à envier les gens, ils travaillent juste pour la satisfaction divine. That's it. Ils ne cherchent en rien. Vraiment, c'est leur concept. Donc aujourd'hui, celui aussi qui veut réussir n'a pas le temps pour des commérages. N'a pas le temps pour des commérages. Travailler avec passion, comme des Baye Fall. Donc, soyez des Baye Fall. C'est tout. murit du wàcc Baye Fall du wàcc Cheikh Ibra nee na fekk teguñu la ci jaag Cheikh Ibra Fall nee na fekk teguñu la ci jaag wàccoo Baye Fall Cheikh Ibra nee na fekk boppam a ngi ci kaw tànkam a ngi ci suuf daa war a sax ci liggéeyal yàlla. La ilaha illallah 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 la ilaha illallah
لا إله إلا الله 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 شك في إبراهيم فال وفي طريقه الكمال. Cheikh Ibra moom mooy motooru murit yi mooy alxuraan yi murit mooy soññu murit xanaa xamloo ne ak ibaadaat yi yëpp li muy am solo mën na ci soññ ci leneen waaye ak murit dëgg buñ ko dee waxtaanee boo tuddee Cheikh Ibra murit yëpp yëg ni murit lañ dëgg la wala dëgg boo koy waxtaanee rek kenn ku ne yëg ni murit na wala saa boo waxtaanee Cheikh Ibra murit bu ne yëgaat ne ndeke man murit laa kon kooku mooy murit bi de akrim bihi min muridin xaasa martabata la cheikh baran sadduxan bi huda kalifa waaw sëñ mu lay bu soo wax lool waaw moo tax digganteem ak sëriñ bi daf ñu ci ñun la fa nekkaloon lim doon def yëpp ñun ñi ñoo tax Cheikh Ibra xam na sunu bon xam ngoo xam la ilaha illallah la maabuda siwahu la ilaha illallah irhamni biha dunyan wa ukhra la ilaha illa allah ilahu kulli shay'in la ilaha illallah laqini biha kalimati shahada la ilaha illa allah habli biha minka ala الدرجات لا إله إلا الله له الملك وله الحمد لا إله إلا الله. xorom nag bu ñuy joxe dépasse di su ko tudd waaye bu manqué ci kër gi ñëpp yëg ko te kuñ ko tere da ngaa wopp Cheikh Rafal ngoog Cheikh Rafal it mooy suuf boo gasee mu ni cel nga teg étage mu ni cel nga lakk ab sëb ci kawam mu ni cel nga buub di xëpp fi barab ba mu ni sën mu ni cel waaye la ñu suul ci moom boo amee weer ak fukki fan mu def la ni boppam moom suuf te kenn mënu koo soppi nag moom Cheikh Rafal ngoog day soppee waaye di su ko soppi moom Cheikh Rafal fa mu yegg sëñ Tuubaa fa ko sëñ Tuubaa yegg koo gis bëgg naa doon Cheikh Rafal bëgguta doon kooka bëgg naa mel ni Cheikh Rafal waaye Cheikh Rafal bëgguta mel ni kooka ka muy bëgg a mel ni moom mooy ki bokk ak moom pas-pas bokk ak moom yéene bokk ak moom bëgg roy ko ci sukk ak raam ak joxe atiye te sëñ Tuubaa daa tënk yoonu murit ci ñett ku ci génn doo murit bi xidmatin aw bi ubbin aw hadiyaati ku ci génn doo murit Cheikh Rafal la foofu la mu ne ku ne bi xidmatin Cheikh Rafal yëm liwu ca kenn ci sëñ Tuubaa aw bi ubbin moo gën a bëgg sëñ Tuubaa ñëpp aw hadiyaati li muy joxe ci sëñ Tuubaa kenn mësu koo joxe loolu bu weeru koor teroo rek nga xam ko liggéey yi ñu liggéey ci kër yu mag it bu ko soomi sëñ Tuubaa surtout sëñ Tuubaa xalifaam sëñ Tuubaa liggéeyee nga xay Baay Faal bokk te kenn te suñu blaat danoon mbañum kër sëñ Tuubaa ak mbarum Cheikh Rafal naa la ko yow suñ mu demint
ki gën a yaru ñëpp gën a teey ñëpp ëpp ñëpp xam-xam te góor ci suuf te di tukkal goo xay ngaax goo ko teg mu dem te bu toogee da ngay def ne amul ci tànk moom ñi mu jur nga xay boo jàngee naaju bayit waroon mu sëñ mu mu amin te mel noonu doom ji mel noonu ki mu yar mel noonu. ban njabootu Cheikh Fall nga romb mu salte kan nga ci romb fëgg dënd bi loo ci fekk alxuraan gaa yi fi balballoog nangam ak sangam ñi naan seen maama yor daaray nangam ak sangam kenn amu ci doom ju ni rafaatale alxuraan boo ne Serigne Bassirou Fall kuy bàyyam Cheikh Ibra la lépp Cheikh Fall la. léegi julli li lay def ci doomi aadama te nit ñaa ngi koy def tey gën a bon nit ñaa ngi koy def tey gën a wax lu seen yoon nekkul nit ñaa ngi koy def gën a denc ki ñaan ci seen xol ana seenu jullit te kuy julli da ngay rapproché wu de Dieu boo sëlmalee nag sore nga yàlla. Cheikh Ibrahima nee na man mosuma sëlma ba ma kàbbaree ba léegi sëlma ma laaya bi dañ koo dog sunu Sénégal dañuy waxtaanee fi leen neex ci alxuraan ne ci ay paragraphe yi leen intéressé aaya bi yamul foofu dafa ne inna salaata nako julli tanha anil fahsha'i wal munkar day dindi ci nit wala si lu bon ak lu nu sib waaye wala zikrullahi akbar yooyu li muy màgg yëpp tudd yàlla gi nekk ci biir julli gi moo gën a kawe lépp wallahu ya'lamu ma tasna'una. Cheikh Ibrahima mi dégg loolu Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne mooy borom alquran xam ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati unitu biha qawmi ladallahi za sidqi rafa anil quran rafan xafada nee na yàlla moom loo nam alquran la ca biir tey borom ak Cheikh Ibrahima Fall moo ko dee mbir mi ni ko afdalu ma nataqahu man yazkuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru ngën gi li yàlla bëgg ba ku ca sax tabbi mooy tudd laa ilaha illallah muhammad rasulullah fa kullu man ankarahu ku ko weddi fa yaxsaru da ngay perte daal ni awa dama zikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridun yuksiru tudd yàlla mu gën a kawe li murid bi di def. moo tax sëñ Mor Mbaye Cissé dama ko nuyu mu ne ma xanaa Baye Fall nga ma ne ko waaw mu ne ma xam nga nu may xam ne Baye Fall la ma ne ko déedéet mu ne ma man gis naa ku ma fi nuyu bu ma xoolee jëbbi ndekete moom loolu da koy xam dañ ciy bind ki jéggal nañ ko ba noppi su ma ko laajee rek mu ne ma kër Cheikh Ibrahima laa bokk sëñ Mor ma ko wax de daan ne ku ma gis ñu ne dinañu ko jéggal bu ma ko laajee mu ne ci murit gi la kon moom pas-pas lañ koy royee ak dëddu àdduna ak jom ak fit ak fulla ak yeewu boo demee ci archive tubaab bi lii ma la wax ñu ngi ko ci bind Ibra Fall est un fin diplomate remarquablement intelligent kon koy dof lu rek doo nitu xel rek bokkoo ci moom tubaab bi nee nañu Cheikh Ibra dafa yeewu woon yeewute goo xam ne dafa jaaxal ñëpp mais il est plein de prévenance pour les autorités maanaam tubaab bi nee nañu ku ko gënoon a fonk police gën ko fonk gendarmerie gën ko fonk kilifteef kenn mësu koo gis ci suuf te fi ne nii dafa nañ ne Baye Fall mooy ko xam ne buñ ne bul jaar fii rek yow da nga fa war a jaar mooy tax Baye Fall buñ ne bu fi kenn def di yow yaa ko war a def loolay tax nga Baye Fall nga loolu du Baye Fall de Cheikh Ibrahima tubaab bi ne ni il est plein de prévenance pour les autorités maanaam fu mu mës a gis kilifa bu yàlla fal da koy jox cëram dëgg waaye nag tubaab bi nee nañ mais il est à douter de sa sincérité de il est prêt comme tout mouride à agir sans compter sur l'ordre de son chef da ngeen koy gis noonu loolu mu ñuy gëm ñun tubaab bi ñoo gën a xam ne bu ko sëñ tubaab nee yot ma boppi tubaab bi benn tubaab du def loolu mooy Baye Fall fu mu nekk day respecter loi respecter ordre bu dara yàqute mu tax te ku bëgg a yàqulee mu defar leen ba noppi bàyyi deram ak nit ñi jël jëfam jox yàlla lu ko nit wax baax na bu ñëpp dajee lu nit ñi bëgg mu defal leen ko. La ilaha illallah
la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sëñ Mat Jaw Paxa mu baax ma daa gore rek yëg li xew dana ko yow Cheikh Ibra Fall bu du woon ak kiñaan ak nit ku ñuul ni mel ci mbon xiiwal gu waay teg bala caa yam loxo war nga ne jërëjëf Cheikh Ibra Fall ndax fii ci àdduna lu fi waay lekk mu dagan yow ne ko koo fi dégg muy kër kër yow Cheikh Ibra Fall sa yëf la yor ne ko yow Cheikh Ibra Fall lam baabul muridina wal muridaati boo fi jiitu woon nodd ñu boole la ci nodd ndax am na lu bokk ci nodd te kenn lu ko wax sëñ Mat Jaw Paxa ne ko lan la Cheikh Ibra Fall mu sëñ Cheikh Ibra Fall ne ko lan la mu ne ko ngalawul fajar nodd gata la gën a xam neexaayam ndax képp ku taxaw di nodd ku la ba nga neex te doo ko waxe waaye mel noonu nga mel ci gaa yi saf nga ñëpp yaa dimbali ñëpp moo dimbali ñëpp te sëñ Tuubaa liggéey sëñ Tuubaa dañ koy tàmbalee ci suñu bopp dañ ko liggéeyal ci suñu bopp bu bopp dañ koy liggéeyal suñu bopp mooy jéem a defar rek ba suñu xel daal seen gën a jébb ñu gën ko jébbal suñu bopp la ca doon door caa doon rek yeneen lu mën a doon lu baax lu baax lu mën a doon rek lu mu ca mën rek dañ ko def dañ ko fës ci liggéeyal ko tënk lu suñ borom rek lay xaar te nee na gone yi xaaratuñ ko dañ ko bëgg a salfaañe ba mu ñëw bëgg ko gaawam mu ne tan bu dara doon sukkuraat téeméeri at Cheikh Ibrahima ne day toog ci wetam di ko xool rek ndax rus na jëfandikoo lu ko yàlla santul ndax moom ci medd lañ teg mbiram daan ne mu wute nag yéen de da ngeen a yàkkamti lépp xam nga xale yi da ngay gis xale bu am 30 ans naan milliard bu ko amee dox ñetti at nga dégg na dee na ku mel ñu ne ko kan mu ne Cheikh akay Ibra Fall guutal ku mel ni Cheikh Ibra Fall lamp babil muridina muy sa bigi Kumba Fall Ahmadou Fall Sayar Ndiaye biram jëpp ma ca ngaay góor jëpp bàyyi lan la Fall maami Cheikh Modou Fallu Fall tuxurang bombaan gi wekku wóolu gi daj dëpp gi maami góor ñi jigéen ñi jëkkëri góor ñi sëriñu sëriñ ci taalibi sëñ Bamba bi yaakaar ku yàlla bi ñu toon tax ana waa kër Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall ngonk waliw la woon dafa amoon fana al kulli lépp lu doon wax Cheikh Ibra Fall daf ko doon dégg même garab yi bu xàccee sémmiñ mu dégg garab bi ne laa ilaha illallah muhammad rasulullah bu jëlee tibb mu dégg mu ne laa ilaha illallah muhammad mu mbàyyi ko sëñ Tuubaa moo ko delloo si wa in min shay'in illa yusabbihu bi waaw mu dem ba ci kanam wa man mu ne wa maa yaqiluha illal innama Cheikh Khady Gueye sëriñ Modou Aminata Fall moo nekk ni toog ak sang su baax si kër rakkam sëriñ Modou suñu am di Fall sëriñ Modou Aminata Fall sëriñ am di Fall Khady sëriñ Assis Fall sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak sëriñ Cheikh Liggéey am di Yaasin Fall saqar ndeke safara ku fa dem rek ñetti yëf moo la fa yóbbu ñu ne ñun de li ñu fa yóbbu première bi mooy daanuñ julli mooy première la njëkk a tontu maa salakakum fii saqara ñu ne qaaloo lam naku minal musallina kon ku bëgg a dem aljaana del julli moo tax yonent bi ba saxaabi yi ba ñëw ne ko damaa bëgg a dugg aljaana bokk ak yow ci benn logement mu ne ko a'inni ala kasrati sujud mu ne ko ñaareel ba lu leen tax a dugg safara mu ne ko daanuñ joxe ñam kon ku siis ba doo joxe ñam doo yekkal kenn doo dem aljaana moo tax mu ne ko walam naku nut'imul miskin ñetteel ba nag moo gën a bëri lu leen dugal safara mu ne wa kunna naxuudu ma'al xaa'idin dañ daan toog ca grand place rek teg ataaye ji rek di jëw nit ñi rek di yàq deru gor ñi ci lii lañ nekk di xuus ki deru gor ñi rek ku ñu romb ñu sànni ko baat fàtte nañ suñ sikki yi di tudd sikki nit ñi rek ci lii lañ nekk ba dem safara waaye ñeenteel ba nag wa kunna nukazzibu bi yawmi diin ñun de gëmuñu woon sax ne fay xam na gëmuñu woon ne fay xam na kon nag yii jar na bàyyi xel ci lañ nekk ba dee dikkal ñu loolu moo tax yàlla ne ñii nag kenn du leen ram kenn mënu leen ram kenn du leen ram safara rek
ndimbal la lay ñaan yërmande faal dooley biir faal ak bite ndimbalo faal yërmande faal dooley biir faal fam jafe doolel noo faal kawel noo ci la ilaha illallah la ilaha